alhamdulillahi alkarim zilminan mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nañu yàlla boole jëkkër di fàttali sunu bopp nu fab sunu pas-pas sunu wax sunu jëf lépp teg ko ci taqwallah bu nu koy wuy ji ñun ñépp par kenn yàlla nu fekk ndool dëgg jullit nun bindeef yi moo xam muy aw nit wala yiy dox di doxi seeni soxla ñenn ñi doxi seeni soxla jaar ci suuf si ñenn ñi jaar ci kaw jaww ji ñun ñépp dañuy tooñ waaye su ma ko gënee tegeel jëm ci nun nit ñi nga xam ne mën na noo waxante ku ne di dégg sama moroom di gisante ñun dafa mel ni kenn dàquñu cee tooñ googu nag dafa séddalikoo ñaari xaaj benn xaaj bi dañu koy tooñ suñ moroomam jaam mu tudd tooñ benn ba tudd bàkkaar te mooy li dox suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala suñu borom nag subhanahu wa taala moom ba mu ca féetewoo nee na bis bu sat bu jant fenkee dana yónni ñuy wax ñu bari su ñun duñ ko dégg man nii ca ñi ko du dégg ca laa bokk du ma ne kenn du ko dégg waaye bari na ñu ko du dégg ca man ca laa bokk naan yéen nit ñi yàllaa ngi nii ubbi ay buntam di tendeefam soxlawul lu dul ku ko jéggalu mu jéggal yàlla na boole jéggal su sàgganee dégg ko ni man ba jant bi so bala ñépp a tëdd muy wër ci mbedd yi ak ci ëtt yi di ko wax yendoo ngeen tooñ len la bàkkaar la lenn seeni moroom jaam ngeen ko séqal danaa ci dikk bàkkaar ba nag sunu boroom mi ngi koy séqal waxoon na ca suba kenn dégg ko waaye mi ngi nii fas yéenee waxaat ak yéen bala ngeen a tëdd di nelaw te xamu leen ba xam da ngeen yeewu waaw wala déet kenn ku nekk na tub mu jéggal ko ndax ma nga ubbi ay buntu tuubam di tendeefal nag mooy koo xam ne tàggoo ngeen muy dem di xaar nga jox ko dara lu yëngu rek mu defee da nga koy woo lu yëngu rek mu defee da nga koy fàttu jox ko dara ndax ma nga doon seetu dara lu mu war a jële ci yow moo tax tooñ yu rëy yi ñu koy tooñ te muy ay bakkaar benn bu ci nekk am na lu ko mën a far ni ndox gaawee ci sawara yàlla na ko yàlla déggloo kon boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla déggloo ay waxam nee na amul benn bakkaar bu nit di def te yàlla mënu ko koo jéggal waaye yomb na lool mu dem rek sangu set jàpp julli ñaari rakaa rek tàllal borom bi ay yox mu jéggal ko lu yomb la waaye am na ñoo xam ne bokk yi mën nañoo yëkkati fanweeri kilo muy ak weñ am nañu man ñeent fukk am nañu man lu ko ëpp kenn ku nekk nam toll waaye am na si ñoom jafe na si ñoom loolu ñu yëkkati ak satala dem jàpp rek julli ñaar rakka am na ci ñoo xam ne mën nañoo xëy dox juróom benn kilomètre bis bi sax ñu dox ko waaye jafe na leen lool diis na ci ñoom ñu dox fukki mètre ak juróom benn dugg ci jàkka ji wala sax juróomi téeméeri mètre dem ci jàkka ji waaye am nañu yomb lool yëkkati sax juróom fukki kilo gàddu ko dem ak moom waaye jafe na ci ñoom lool mbàjj mañ sàngoo jamonoy sedd ñuy salaatu ñu yëkkati mbàjj ma dem julli ci jafe na leen lool te loolu lépp kat sunu borom moom ko bind foo xam ne fii su ko nit ko tuubut dafa koy delloo ëllëg musiba dal ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul bàkkaar bu nit mën a def bu mu ca naagu mukk wax suñu borom jami leeral mooy laa taqnatu min rahmatillah
yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian la ko waral mooy innahu huwa alghafuru rahim. moom la suñu borom di wax ci aaya boobu yéen addis bi may wax nii ba ko yonent bi laata mottali dafa wax ne yàlla mooy wax ak yéen walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaxfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa llah kenn du ko jéggale ku dul yàlla waaye nag di def te tey ko la ñuy bañ njëgal googu li muy yomb yomb kat kañ ca jublu mooy koo xam ni kii dafa juum wala mu xelam neexul muy juuma ko juumaat waaye koo xam ne day fab jéggalu teg ca pegg ba tey ko tayaatoo ko def yàlla mën na koo jégal de waaye kum ko defoon tey nit moom da nga ko seetaat ak moom. mu dellu wax ne ku njàpp mii mu def moom ba àggal fekk daa jàpp ba noppi toog fa tuuti su noppee mu jóg julli ñaari rakaa yoo xam ne xel ma dana lapp ci lu mas a def te mu xam ko yàlla xam ko wala mu mas koo wax nit te kooka faatu na bu yàgg te mënatuloo dem ca moom naa ko jéggal ma ko waaye xel maa nga ne lapp ca lam defoon mu tàllal ay yoxoom yàlla ne yàlla yàlla nga mu jéggal te jéggal ma sama digganteeg diw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla mën na saa jaare jéggal ko ay bàkkaaram yëpp la weesu te teyu ko woon dellu wax ne loolu ma junj ne dox ay mètre dem ca jumaa ja wala jàkka ja nee na ku ko def am na fu ñu ko bindal te mën a jullee këram dellu ca teg ne dem nga ma tax di wax mooy dem goo xam ne daa dem ngir julli ci farata ne ñëpp farata joo xam ne ba mu koy laata julli waaj na waajtaay wam laaj bu laajee sangu sangu na bu laajee jàpp jàpp na dem teewlu julli ga teewlu nag buñ ko dee jàngale day mel ne buñ ci joxe misaal am na ñu jafe waaye day mel ne tey jii ñu amel la xaalis bu ñuy wàññi dale ko jox tekk da ngay def ba bu waa ji bëggee naxasaale wenn këyit bàyyi mu rot sax yaa ngi koy xool loolu mooy teew kuy wàññi xaalis di la jox boo xam ne fekk na nga soxla ko lool ku ne xam na ne xel ma ak gët yi lépp ci li waa ji wàññi la ba xam dana ko jéem a diré bi leen de wadal wenn këyit wala mu boole yaari këyit tudde ko wenn kay wàññi sax mooy gën a moytu loolu moom ndax bu joxee yaa tudde ko wenn ñàkk na aw këyit waaye ki ñuy jox moo ci raw tam soxla noonu la ñuy teewloo nee na loolu ku ko def doonte tàllalagut ay yoxoom yàlla mën na koo jéggal la jiitu ci ay bakkaaram te gannaaw ba tegaatu ca yu mag lu mag nag fu mu tegee ci fu tuuti du sa xaj da koy nëbb yanuñ ca la musal mu dellu ca teg ne bis ni tey aljumaa ku ko waajal nam ko war a waajale dem ca jumaa ja boole ko ne pat du jóg di defar sàppe yi ginnaaw bu ñu toogee ba tàmbalee def xutba bi du fortasu kenn du jóg nan kenn kay toog fii nee na ku ko def su génnee jàkka ji yàlla mën na caa jaar jéggal ko ay bàkkaar ne ci jàkka ji lu mu laaj dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man massal xasa faqad laga koo xam ne daa xoolaat montaram dong réglé waat ko na ko wóor ne bari na lu ñàkk ci yoonu jumaa yan ca musal ku naan diw ñëwal toog fii nag fekk ña ngay xutba faqad lagawta ku ne ko noppi nit moom itam da cay duggaale man qaala li saaxibihi ansit wal imaamu yaxtubu faqad lagawta kon boog lépp luy tax a am njéggalu suñu borom jar na wut daal li koŋ mooy daal li weñ di ko doxe ba mu xar yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy dénk Muaaz ibn Jabal da ko ne ragalal yàlla sa kem kàttan te def loo man ci sa yaram jaamoo ko yàlla sa kem kàttan inda kulli sajaratin wa xajar mooy fu am
ñax ak fu amul ñax mooy fépp ci suuf si rek foo mën a nekk rek saa bu yëgee nag ne def nga bàkkaar gaawal tuub bul ca yeexamtalu faatu mën naa ne ci diggante bi gàllankoor mën naa am ci diggante bi bu dee loo xam ne yaa ko xam yaa yàlla gaawal na yàlla jéggal ma su dee loo xam ne dana fàng it ñaar yàlla duuma ko ci tuub moo tax ci buntu bu ubbi ko boobu diggante suñu boroom ak nun ci wàllu jéggale bàkkaar yonent bi jàngale na ne ku def bu rëy rëy sax moom moo koy jëkk xam ñëpp na gaaw tuub nag nañ koy defee mooy kuy dox ba yàgg mu jóg ci xalu sawara yàlla xam na ni kenn du koy teggee sa tànk bu ko ci tegee it bu ko teggee itam ba fatamtu ba dal day jàpp ne fu mu teggati tànkam rek xalu sawaraa fa nekk da koy xool ba mu wóor ko ni xal nekkaatu fa noonu la ñuy tuube wala boog koo xam ne daa lekk lu ëpp wàccu ku amum xel ku ne xam ne du wàcc war di ko lekk noonu la ñuy tuube ndax rëcc yi dañ ñoom mooñaale ak moom biñ tuddee insaan rek kon boog ki yées nun mooy koo xam ne kii day def ba mu wóor ko ne def na du ko teg fenn jàpp ne moom yàlla topp ko dara am na ñu ko yàlla am na ñu ko may nag waaye li muy saa su ne tuumaal boppam ci ne moom mii yàlla gën a topp ci lay bokk la cay topp mooy suñu diggante ak suñuy moroomi jaam sëñ bi jàngalee na ko ci téerim boobu ñuy wax al jawharun nafis waaye ca al axdar yi tuub googee day ànd rek koo mas a tooñ te muy nit ci àllam ak ci garam su fekkee mi ngi dund nga dem ne ko jox ko loxo ne ko damaa def nangam baal ma lu jafe nag la dafa am ñoo xam ne dañoo rëy niñ rëy seen diggante seen borom ba duñ ko tuubal ay bakkaar yu ñu ko def te ba ci gën a rëy bokk na ca faar waxtu te amoo ngànt faale wuñ ko waaye bu dee seen moroomam jàmm moom dañ naan xalaatuma ko ndax mooy diw maay diw maa ko gën a def lii wala moo ko gën a def laa waaye nag bis dana ñëw góor-góorloom yoowee mu doon def defe ne ma nga ca te fekk nekku ca lam am ak néew ci lu baax bu fa ñoo ngi nekkatu kenn nekkatu leen fa dana ko mas a fay de fa mu koy fayee lam koy fayee da koy soxla lool ndax ñii mu ko amee loon te jotul leen a jéggalu bañ jéggal ko su seen lu baax desee diis ca seeni balaas dañuy wëri ku leen ameloon ak nga fay leen ñu diisale ko seeni balaas kookee buy fay ba amatul dara ñu tàmbali di ko sëf nag ca seen ñooy soxlawul seen bagaas yi ñu soxlawul mujj mu gis gan fa saara xaasiran dalu xan laa lahu ni ko sëñ bi waaye day mujj gis gan te du desee dara ca lu baax la ko diisal safaan ba kon boog nañ gaaw tuub bala ma weesu suñu diggante suñu borom suñu bakkaar te suñu moroom jàmm muñ amee loon xaq ci wax ci jëf ci jëw ko ak loo ko wax mu dégg ko kenn ku ci nekk waaxu ba fa moom mu wax ko dana metti nag ndax leneen mën na caa juddoo waaye ndax xalaat bis ba ñuy peese ku ko teg ci sa kanam rek dara du rëy ci yow yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin الصلوات الخمس دفا يا حكيم ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن